alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki Baye Wilane TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mëntu nekk ci adduna bi di sant yàlla bu baax di wax ne ñu ngi ci benn liggéey boo xamante ne nii liggéey bu màgg la fii ci Medina Baye Kaffrine ci bayal bi nga xamante ne nii Cheikh Abdou Barhama mi ngi ko royee ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu bokk ci li nga xamante ni moom la royee ci Baye Niass dëkk bi ci placement wu kër gi ci placement wu bayal bi ci placement wu jumaa ji ci xabru bi lépp tey nag li nga xamante ne nii moom nañ xëy de ko def nii mooy tribune bi nga xamante ne nii moom la Cheikh Abdou Barhama yàggoon a bëgg pour ñu def ko fi mu natte ko ci xabru ca tribune Medina Baye Kaolack ba moom la yàggaan natt démb nag ci tamxarit gi biñ defee ba pare la xalifa bi Mawlaaya Cheikh Baye al Khalifa ñëw taxaw ne man suma papa li mu xamante ni moom la rëddoon moom laa bëgg mu mottali moom mu àggali ko bokk na ci nag tey mooy tribune bii nga xamante ni commencé nañ ko depuis démb léegi nag loolu moo waral tey ñu xëy nag lépp loo xamante ni garab la woon goo xam ne dafay seene bayal bii nii ñu jéem koy buddi ci lañ nekk ànd ak gas fondation tribune boobu noonu comme nag ba nekk Medina Baye Kaolack noonu lañ ko nattee ñëw teg ko fii nii wax na ne nag Cheikh Abdou Barhama nattoon na ko bu yàgg waaye nag noonu la ko tegee woon bàyyi ko pour def ko waaye nag ki xay ak Cheikh Baye wala ko yàlla dogalee mu di ko def gannaaw boo xamante ni soobu woon na tànt boo xam ne ni Cheikh Abdou Barhama moo ko sémboon teg ko fi bëggoon 2022 mu pare far yàlla def ci 2022 boobu noonu ci weer yi passé rek mois de juin bi Abdoulaye Sidi Sow ñëw indi fi tànt bi placé ko placement boo xamante ne nii macha allah taalibi yëpp kontaan nañ ci Cheikh Baye na nag man terewut procès ba ma nekkoon mooy presse Medina Baye Kaffrine kooku moom du taxaw moom mu daal di xarmal tribune bi moom tamit comme na ko bayam rëddee woon lii daal moom mooy liggéey bi nga xamante ne ci lañ bokk taalibi yëpp tey xëy tey di ko def loolu alhamdulilah sant yàlla la xabru ba nam mel ca Medina Baye Kaolack noonu lañ natt ñëw indi ko tant ba nam mel ca Medina Baye Kaolack noonu lañ natt ñëw indi ko naka noonu tamit nag tribune bi nam mel ci Medina Baye Kaolack noonu lañ natt ñëw indi ko ba tey tamit nag nam placé loolu moo tax tey ñu bëgg a déplacé tant bi ni nga ko monté woon bu njëkk pour indi ko nga xamante ne ni boo demee kër Baye nam taxawee ca kër Baye ga ca buntu kër Baye noonu lay taxawee ci fii Medina Baye Kaffrine lii ci mooy garab yi nga xamante ni moom la ñuy daane noonu ak fondation boobu noonu lii daal mooy li nga xamante ni ci lañ xëy tey ci bis bii nii wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ko commencé الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه Seydi Baye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziara di am kontaante bu baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal Maulana Cheikh Baye wala Abdou Barhama di wax ne dëgg-dëgg nit kolore ngeen comme bisu tey bi nga xam ne waa Ndoukoumane yëpp ci ndigalal Serigne Talla waaye ci ndigalal Seydi Reis Rawita Seydi Baye si Araka nga xam ne dañ ko uutu tey ci bërëb bii Maulana Cheikh Baye wala Abdou Barhama dafa xëy ne daa bëgg ñu organiser Saxam Baye mi gaa ñi jaami yàlla yëpp ñëw organiser ko ci diir bu gàtt saako yi mu nekk liggéey boo xamante ni buñ ci yemoon rek doy na mu ne déedéet dama bëgg ngeen dagaase mbooleem ñeenti garab yi yëpp nga xam ne ñu ngi ci bayal bi ngeen dindi ko Cheikh Baye nga gis bayal bi garab yi boobu lañ jël garab yëpp ñu buddi leen du goruñ leen de dañ leen a buddi ci suuf dëqërti leen ak seeni reen daal di leen teg fële jël leen pousse leen bañ sori li nga xamante ni moom mooy bayal bi yëpp Cheikh Baye wal génn kontaan ñaanal jaam yàlla yi dëxal leen te macha allah dëxalam moom du taxaw parewaat ne dama bëgg li nga xamante ni moom mooy base bi ngeen defar ngeen pousse ko parce que li nga xam ne moom la sama baay bëggoon muy Cheikh Abdou Barhama mooy defar fi tribune boo xam ne comme tribune Medina Baye Kaolack ba teg fi base boo xam ne comme baasu Medina Baye Kaolack bi Cheikh Baye base baa ngi nii leer na tribune baa ngi nii Cheikh Baye wol woon na nit ñi ne leen Cheikh Abdou Barhama moo ko sas projet Medina Baye Kaffrine dëgg-dëgg tribune bii tey mu ngi dem ci 16 millions mooy fukki millions ak juróom benn te nag li nga xam ne moom lañ xamoon ci wàllum projet bi àggagul fukki millions ak juróom benn kon nag Cheikh Baye wala Abdou Barhama su fekkee ne woon na ci nit ñi xëy nañ ko wala xëy jiwuñ ko moom départ na ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Cheikh Abdou Barhama kon dama ne bokk yi nañ leen njëkkalante futteeku kenn ku ci nekk wëqandiku xam ne boo demul Cheikh Baye wol dem na ñu ngi leen di gërëm di sant bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah